أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi tey dañu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret jat boo xam ne secret jat jëm ci wàllu soxna na muy jigéen waaye muy secret bu yéeme di secret bu am solo bu mat a xam nag. bala ñuy gën a yaatal ci secret bi dañuy def fàttali rek comme yow mi soog a ñëw te topp suñuy vidéo bu dee abonné goo ci seen bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal fii yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom mu gën a yaatu rek ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar dañuy def seet à distance en même temps dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala nga contacter ñu ci 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yi WhatsApp lañ mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab gii di garabi kàttan gi muy garabi musxam yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro yi incha allah di nga ci jot ci nim gën a gaawe ñu def ab fàttali bu néew rek ci njariñ li nga xam ne garab gii di musxam lamboo na ko di garab goo xam ne gu bari la ay njariñ lool garab gii di musxam mbokk yi dafay yokku kàttan bu baax a baax a baax mbokk yi garab gii di musxam dafay yokk maniyu bu baax a baax mbokk yi garab gii di musxam dafay dundal walax njaan te liggéey nañ ko ay garab yoo xam ne amul benn garab goo xam ne am na gaañ mais garab gu am solo goo xam ne képp ku yàlla dimbale ba nga mus ko bu soobu yàlla dootoo ko bàyyeet képp ku siite woo mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te yitte woo ko mën nga ñu contacter ci numéro yi incha allah di nga ci jot ci ni mu gën a gaawe mbokk yi tey secret bii ñu leen indil secret jat la muy nukkum saarikum biteex la ci xëy na deesut leeral lépp waaye ku yàlla dimbale ba nga yitte woo ko dëgg-dëgg incha allah boo ñu contacter dinañ la si defal ak jàppandal bu baax waaye secret jat la goo xam ne gu gàtt la waaye secret jat gu efficace comme bii du ma ne amul de waaye bëriwut néew na koo koy def te la nga bëgg ci moom amoo ko du n'importe qui nag lañ koy jox waaw loolu moom na leer ci nit ñi ki nga xamante ni dafa am soxna wala mu am koo xam ne da kaa bëgg lool yu ni mel boobaa bu ñu waxtaanee incha allah bu ñu gisee na yitte boo la ko joxee yow doo nekk loo xam ne da nga ciy topp sa bakkan incha allah dinañ la ko baaxee waaye secret la boo xam ne bu gàtt la waaye bu efficace la lool ku yàlla dimbale ba nga am ko lii ñu lay wax di nga ci xam dara bu baax muy baat yi nukkum saarikum biteex lacc muy lu yéeme lool xam naa kon foofu la ñuy tënk rek képp ku koy too mën nga ñu contacter ci numéro yi incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ba nga ne ñu di kàtt ngeen ci beneen secret